loolu la am si yow. saa su ne maa ngi gisee ay. ma téye bu rafet. yow Abba gis nga ni may doxee ni muy doxee man. dëgg la koo xam da yëgal téléphone am ni la man Cheikh kaay nga vacances si. dëgg la si ma ko jëm. su ma nee ko maman am vacance bi du jeex mu ma dégg. comme ñoom sax yow yaay ma. waaw mu ne ko maman xam nga ne man vacance bi du jeex mu ni ma déedéet ma toog xam nga. loolu tamit dama ko si remercier surtout Seydina Mouhamed boobu di ko ñaan mu xam. ak am na solo loolu mooy événement bi nga xam ni moom la ñuy woowee ce 26 ngeen fekk ñu foofu nga xam ne moom mooy Cak Mana Club ngeen ñëw daal ñu soutenir ngeen ñëw daal ci jàpp bu baax a baax noonu mu ko waxee ko amul yéene ci ndongo wala nga bëggoon ndongo bëgg koo dimbale wala jàppale ko ci liggéey bi nga xam moom la doon liggéey ndongo bu su fay jóg parce que bu fi bàyyee rakam joo xam ne mel na ni moom kon bu su fay jóg dina ñëw ñu yeggale ko ci maam Cheikh lan ngay wax suñu mot de la fin émission bi. waaw sama mot de la fin mooy damay nuyu sama benn maam bu ma nekkal Pikine mu yar ma muy maam Gogo. Abba damay xëy sax yor xaalis mu génne xaalisam jox ma ne ma def. mami nga seetal ma sama yaay jooju nga xam ni problème yi ci dëkk bi li moom mooy fay naa pigal waaye Ami Diouf maa ngi lay kontaane lu bare ma nit borom njurul laa day la borom umul xuraa mooy borom daara yi xalimul habib mooy borom usul maap maami Sëriñ la Mbàkke sa jannatu maxwaay happy birthday to you Abba happy birthday to you happy birthday to you Baye Khadija happy birthday to you dama naan la nekk Baye Fall moo neexoo nekk Baye Fall moo neex Abba gëm sa bopp lool oyof lool Abba looloy dëggi Baye Fall gëm sa bopp lool rek ko tëgg ci nuyu bu dem gi tani Birane Gueye maam góor asta dem ak talibé l'homme au dos gaaw dégg la yaakaar naa yaa ngi sa jàmm yàgg maa ngi leen kontaan bu baax borom des médias non def rek ba siyaar bu baax a baax mais tey ji bu wayee nii xam naa yéen mën na leen a jaaxal waaye ñun ñi xam ne rek moom loolu te ñoo bokk ndey bàyyi ñu dina jaaxal ay ci maam Cheikh ma bàyyi la nga nuyu tekki ñi nga xam ne ngeen bokk téléspectateurs yi. waa Abba Rew asalaamaaleykum waa Sénégal asalaamaaleykum waa àdduna maa ngi nuyu àdduna gépp Sénégal gépp Afrique gépp di ñaanal ñu tëdd si hôpital yi yal na suñu borom tëdd seen bopp ñu dellu seen i kër ñi nekk si prison yi tamit yal na suñu borom dimbali ñu dellu seen i kër si jàmm. waaw sama yaay ji nekk sa àjjana ak sama papa yal na suñu borom dolli yërmande ak ndongoloo ak képp ku fa fekk ak képp ku leen fa fekk. waa di nuyu nag waa Pikine gi ma jugee ndax Abba ndongo dafa ne loo rëy mënoo rëy ba gën a rëy fi nga juddoo te man Pikine laa juddoo Dominique daaru laa yoroo di ko dalee Ecotaf ba tali bu mag ba Ridis maa ngi char Baye Fall yi yëpp di bëggee ñëpp waa di nuyu sama mag mu joxal ma ko fan bépp ndax su ñu jóg ay ci bu ngi doon waaw loolu am na solo gis naa nag nga sol naay xëy na xanaa xam ni plateau dañ ciy bañ ay naay ki annulation yooyu nga toog gis ñu ci plateau bi waaw ñu di suñu sponsor lu mu demee la lu mu waroon sol lépp dañ ko bàyyi kër ga ndax dañoo tardé sama benn xarit bu nu naan Ndongolo waaw moo fi génn ñu koy jaar ay ñu koy jaar léegi fi mu toll nii man Cheikh gis nañ la nga def single dem nga sax ba ci clip ba di ko waaye mënuñu ko teg ndax dafa am ay yenn sponsor yoo xam ne ñoom lañ ci gis te ñun suñu kër dafa am ñoo xam ne noonu lay doxee waaye loolu ci kanam dañ ci xool naka la ñuy def ba ñu mën di jàll mais tey jii Mame Cheikh am na clip am na benn single Mame Cheikh ñu gëj la gis Mame Cheikh ñu fii nekk fii yenn saa yi la làqatu ci lan nga nekk waaw Abba tubaab dafa ni waaw loolu la tubaab wax tax ñu nekk si ginnaaw waaram daan waa ñi faramaare ñi nit muy nit ku baax bi sa tax ba tax na sama bis bi am na ñoo xam ni fu ma mës a woote fekk na ma fa ndax Ndongolo mi sama mag dafa am ay soppeem yoo xam ni ba léegi dañoo daa des si xolu ñoom ñi ba ñu may xoolee jëmum jooju lu ma wootee ñu mën a tax na ñu woote fële sa Cabana Club muy tropique ginnaaw suba mercredi waaw di si woo Baye Fall yëpp di si woo axlu musique di si woo képp kuy waykat di si sargal képp kuy waykat képp koo xam ne da nga opté pour way pour teral benn
fekk ñu staff ñu waaram daan yëpp ñu lay laajte